se voit. Tu soubattes sereinement mourir avec Seynaïsa. Seynaïsa, Dika, Khebar, Khebar, Bobunga Khamni, Seynaïli Mamoudou, Nokoye Tien, Mom, Timounek et Cambrien, Bayekayo, Oila Mom, Yara Noko Baye, Seynaïsa, Yof, Dem Cambrien. Seigne Mamour Tontounia, Bay Laidi, Defoko. On a de Fobuke Dom, Waya Karnani, Yo Isa, Septank, Dina Djigi, Yof, Dina Djigi, Cambrien. Ci ben yor yor ci atum juni ak juroom ñenti témèr ak juroom ben 1906 le ci waxtaan wu yaatu amon ci yof ci kanam mbolo mu takku le kon ki di seydina limamulay feussel yenem ci yene ji moy fexé ba mom ak domam je di seydina isa lay ñu bañati bokku di yewo yof ana isa mu ndaw de manatuma nek ak mom dina ma aliof alma cambrien te kep ko xamni dalo nga ko ci bele bi dina dal ci taw ci jitaay bi ma lay wax ci yor yor seigne mamour ne yor yor bu jigen yor yor bu tel di bisub regat ci le ko seyna limam wax ci le yekati nak ci kaw nik na isa genabal man ndax la jitu lolou daf ko don wax demal cambrien duma la fa fek wul la ma baye la fi dem fa waye bi mu dajel ñepp pour bëgg wax limu bëgg wax ba ñepp ba xel limu bëgg wax ti moy genn ko ti kën du ko fat fofu la ko waxe ci yor yoru regat bok ni isa mu ndaw namaal mënatuma nek ak mom namaal cambrien alma yof ti yit balé bi ku ko fi dalo ma ngi ci ko melni jitaay bi ñepp dafa amu yëngu serigne mamour ne ko ko gis dafa jog ni ñoket bi bay lay ñaané ñu bari ñu ngi xul ngir bobu bëgg gu ñu bëgg Seyna Issa roogulé naan waaw bu génné fan la jëm lu ne ñu diko wax ñen ñi dañoo daldi melni lu ta ñaan daldi dem mu melni Seydina Issa lay fas na yene chartok bëgg bëgg bayam je mu takay bagasam fas yene génn yof bi xibaar bi ak ci Seyna Issa dajel commencé nak di dajelé ay wolisam di dajelé ay wolisam ci la waxe Mamour Nika kon dey lenu doon wax melna ni amna leneen lu bes lu otti waye nak ma nga xalaat fof xadama yaakar ni ci tollu way buma genné keur buma genné fi sama bay fi yow rek la xaj nañu ko waxante won ci suba bi seigne mamour ñewé loolu lako seyna isa ci ko xat ni yaakaarna buma génné fi sama bay fajuma fanen fudul ci yow ci le seigne mamour daldi parafito mom pour jëlis autorayu saxar ngor pour mom wara lenn dutul xalaatam lu may ñibis waye ak kay ba muy tagok seyna isa mom Seyna Issa néna ko maa ngi ñëw looloo tax Seyne Mamour Bar amatul ci lenn itti lu may parafitoo ñibisi pour nan lay dalale Roubulaye Issa bi mu ñëwee ñaari néeg la ko yàlla jox ci booba jamono benn bi moo ci doon tëdd bi ci des mu dugal ci aw fasam ginnaaw néeg soxna si akay ñaari nek la fi fek bi mu ñëwé la parafito bi mu doon def fas wi mu daldi koy sakkat lepp yemb na nga xam paré na ngir mëna dalal Seydina Issa lay Seydina Issa daldi teggu ci yoon bi benn gudd bi ti waawon la ko fa naan ndax bi mu wàccé ti waawon nit du teggi Cheikh Seydi As Malick ca la jaare ci moom siyaar ak nu yonté ak mom mama laji malik laj ko turum ak turu bayam ak fan la bawo ak fan la jëm waye bam ko né sew tur dafa ko né isa rawullah amna ku tontu ci jitaaya ñam fekk ni ngo séka do digal mu na seyna isa rawullah muniko kan moy sa wajur muniko l'imam al-mahdi
ca yoon mu ne ko fan nga jëm mu ne ko dama jëm dëkk buñ nangaa xam sama taalibey bàyyi dafa ne ma di leen nimiku ji mu dalal ko yónnee ci marché bi pour di lootaabe ku dëkk boori nga xam pour mu man ko boole ak moom waaye dem na ca ba sonn ca mu taa gis ku fa jëm si ci la ko Seyna Issa ne ko ñaanal ma insallah bu ma génnee yàlla mën na maa ginni ndax yërëm góor gi ci coono bi ndax fu ne mu nga fay yable ay ndaw bi mu ko ñaanalee ba mu ñëw ci kërpeer ñu bari booba ci góor ak jigéen daanañ fa wàcc di fa dugg di fa jëlee ay bagage waaye bi muy génn bul fàtte ni Seydi Asmalik tibb na ngurdu bu am solo jox ko ni ko tukki boo xam ni xamoo kañ ngay wëlbatiku ab yóbbal dee ca baax looloo sababu mu joxoon ko lenn ci ngurdu waaye ngurdu bu bari la bi mu ñëwee ci kërpeer la gis soxna su tedd ñu naa ko soxna Senebeto ci gëstu ñu ni ko soxna si dey gisuñu ko dëkk ngaa xam waaye ñi gën a jige ngaa xam bokk na ci bi mu ko gëstoo moom yonte yàlla Issa daf ko ne akay ngaa xam kay xam naa ndax man maa ngi dëkk toobeen waaye Lale Diagne sama doom Serigne Malick Ndiaye moo koy denc mu ne ko yow kat du ma la ba ndax lii nga ma waxagun cib gindi gisaguma ku ma ko wax kon damaa bëgg boo demee yow nga fexe ba jàll ngaa xam nga xamal Mamour Serigne Mamour ak Serigne Malick ni leen seen doomi Serigne ki ñuy wax Issa mu ndaw mu ngi tiwaawoon waaye dafa amul lu ko gindi pour indi ko bi mu ko waxee loolu ci la gisee waat góor gi Birane Khol mi nga xam ni Baye Moussa Wër Khol moo ko jur fii ci ndeer yi mu ne ko Birane yow kat góor nga tiyaama gën a gaawub tànk tiyaama gën a jege ngaa xam lii nga xam ni Seyna Issa yónni na ma ko ci Mamour ak Malick yow mi ma gën a jege damaa bëgg nga dimbali ma jotalal ma loolu Serigne Mamour ak Serigne Malick bi mu ñëwee ndaari la fa naan soriwul ci fajar dafa fajaru bi mag ñiy génn jàkkal la ñëw nuyu leen wax Serigne Mamour ni ko yaag Serigne Malick day dafa am seen doomi Serigne kuñ naan Issa mu ndaw mu ngi tiwaawoon fa la fa naan ci kërpeer ñàkk lu ko indi ak nu mu gindikoo nag moo tee mu ñëw démb ba tey ñoom ñaar ñu daldi waxtaan ca la ñu daldi takke faswa góor gi Ousmane Alima Diom Ndir moom fas woowo magi waaw yaakaar naa seen doomi ndey la wala ñu takk fas woowa Serigne Malick ni Mamour waral ci fas wi Serigne Mamour ni Malick waral ñu jiñante ko pour war ga Malick ni ko yoway war ci dogalu yàlla Mamour war ñu ànd ba ñu demee nu yoog Seyna Issa yendoog moom ba ca ngoon ñu takkal ko faso Serigne Mamour jiitu fas wi topp ci Baye Malick topp ci ñu daldi aw ci yoon wi ñëw bi ñu ñëwee ba ci ndaar yi takusaani suuf jant bi mu ne ah mën nanu dey joxe waxtu yàlla wi ci garab gii mu di new gi fa la ñu wàcc yéew fas wi ci new gi Seyna Issa jiite leen fa takusaan ba ñu jullee ba sëlmal ba ñaan moomu waraat ñu àndaat nañu ànde woon dal dugg si nga xam jant bi so
gannaaw ñetti fanu tukki Seydina Issa ak si nga xam fi mu fi fekk si Serigne Mamour di talibé way di wëlëré bayam je Seydina Limamou Lay boko sété ci wéru tabaski mu ngi tollo fukki fan ak ñent ci le Seydina Issa doore ak si fi ci nga xam kon ba mu déparé ci bañu tabaské ba ci suba sa amaat na ñetti fan ci yoon wi ak bis bobu muy fukki fan ak ñent mu doora dugg ci nga xam bo bañu nga ci gënt ba lé ngent bi nak dafa am tarikh am demb ami firnde am lu bari lo xamne mën nañ ko wax ci ngent bi feul dekk bi di nga xam nekkone gannaaw ab febar bo xamne dalo naskan wa di peste ñu daal di leena toxal ngent bi nak sunu mam sayidina isa def na fi lo xamantene bi sunu wajur ñono ko netti ci ben bis ten bi ñu daan roté muy jamm ndjay mu nek ten bo xadi bi sawruñ la tudon dañu dagan banti yi rek def ko ci du ten buñu tabax bi nga xamé ten bi nek na fi nek fi ak mam sayidina nek fi ak mam sayidina ba mam sayidina joge fi dem julé ji baye mu tedd ba mu delu ci waté nak xibar boba nga xamanteni bi moko fekk ca sawu jant fekk ko ca yof mu tok yof ba yag mu gis nga xam fa mu tok mu gis nga xam di rotani genn dekk bi di rotani te fekk na borba ten bi dekk yi ñu wër yépp ci lañ daan rot ci lañ daan wëgg seeni nak ci lañ daan def seeni lepp biñu gisee dekk bi roti nak fekk na boba amna ñaari nak yu doon xex ba daanu benn be daanu daanel morom ci ten bi mag ñi mënuñu ko génné ñu rindi ko ci biir ten bi biñu ko rindé ci biir ten bi nak ten bi yaqku amuñu pexé yi ñu koy génné ten bi daadi yaqku ndax deret nga xam génn nak di rotani Seyna Issa tok ci yoof tek loolu bëtam ci nga xam sama bayyi néna ñu xey suba fi ñu jullé suba ba tok ci jakka ji di ñaanan ni mag ñi def mam Seyna ak ci seen kaw ci auto bi mu yor nak mu ñew daal di tok waxtaan tuuti bayyi ma leen ni ko nañ dem ci kër ga mu ko tay day dem ci kër ga andi wuma fi tay ji daal li ma bëgg moy ngeen dem ci jamm ndjay sama ten ba tangal ma ca ndox ak setala andil ma manan mag ñi xolante li ma lay wax mandarga mi bayyi duñ mi bayyi ma nga ca ak bayyi mbay ciow dooma ma ngi ni taxaw ak bayyi mamour bañu xolante nak Seyna Baye Mamour da naka sa mak muniko lay muniko ten ba day lay dafa yak muniko luko yak muniko aw nak mo ci daanu munuñu ko gennu ñu rindiko dere ja yak ten ba muni khalas comme nga xam da jog di rotani man mi señul bayyi nga xam ñuy rotani xaaral man ma jog dem walu ji ten ba sa bayyi neena ma kero gis na ci mom carton go xane gi mok mot sall bayyi samba ak bayyi ngine malik neena xeynañu ci suba di walu ten bi bimu ko waxe ba julli takusan te ten bi ndox mi jeexul xur wi yeb ak dex lawon biñ ne ba takusan nak ci la ndox ma wañi ko ñu duggal ay nit ci bir ten bi ñu raxas ten bi dal di genné ndox mo ci nekkon salté ba dal di ko ci rotal sa tal ndox andi jogo neena sa dal la gën ci jëk genné dafa wéx ba melni mew neena biñu ñëwé nak jox ko Seyna Issa mu ne xalaas li dal man Seydina Issa la xam nga xam dal du dëkk bu rotani nga xam dal du dëkk bu demale fenn fekkit nga xamni Mamour ak Malik dem nañu jëli seen doomi Serigne ñeppangi ci kër gi di xaar Seyna Issa bi mu ñëwé fekk kër gi fess del ñu di leen téeru wacc mu nuyo ak mbolo mi Seyne Mamour dal di koy duggal ci neegam neeg bopam lan na Seyna Issa jikko wax dafa ni alhamdullilah mu ngi sante yalla ci ñew gi ke yalla indi fi ci dekk bi ci nga xam timu wor ko ni nga xam yalla def na fi ciir dal de ni mbolo mi nak waye war na no bok sante yalla waye nan santale Mamour mi ndax bu du won yalla ak mom bu ngeen gisee yonente yeena ko fekk lolu Seyna Issa jëk wax ak wa nga xam jot na legi nak ñu fexé
xam serigne mamour mi nga xam ni momo dalal sayidina isa lay lan la don deug kan moy serigne mamour yalla ko baxal digantem ak rowla isa dama koy baye ak domam ci nek sayidina isa la ndaw ak si fek len du ñom ñaar mu suk nuyu len ni ha bay lay de genn na waye serigne mamour yow la wo dafa ni ana mamour jaxate nga xam ana mamour jaxate yeku nga xam serigne mamour jog baye fa sayidina isa dal di genn ñeuk mana waxu wo ti de wo lol da wo ci lek se nonu ci sayyidina al-imam al-mahdi fek ñepp wër ko waye bay lay waxul seigne mamour suk ñaari beti wo mom di ram wuti sayyidina al-imam al-mahdi ba jup ko ni tek sayyidina al-imam sigi xol ko ni ko mamour exit mu ramat ba jup ni tek bay lay sigeete xol ko ni ko mamour exi mu ramat ni tek bamuy ñett yoon seigne mamour ne bima exi famna sama mbag tek ci mbagum seyna limam ba yegni famna sama mbag tek ci mbagum seyna limam seyna limam ni sigeet xol ko ni ko jaajeuf dom exi e ka fa laacc lola ca kaw la won ak magni seyna limam ni mamour mu neka lay mu yekki mbubam fop loxal serigne mamour teel ko bopam mom seyna limam dugal ko ci bir mbubam ci bir daral ko ci bir be muy ray ni biru seyna limam lay bi ci la ko bay lay laaje ne ko lo daj mu neki yah bay lay ne ko waw bir kagnal ci yah ne fekk deru biru seyna limam lay wi duguna batafo ak yahuk ginaawuk seyna limam lay lolo tax seyna mamour bi mu lambe bir bi bi deru bir bi tafok yahuk ginaaw gi ngirum xif bay lay ne ko mamour lolo monika ak yah monika kagnal bir amuk yah mamour monika lay monika ak yu bari bama ñame ñamu adina ak legi bir bi soxlatul ñamu aduna lolo aral mu xif ba daru ci yahu ginaaw gi waye sama xif bi insha allah dindina ka seen regayub alakhir mamour monika lay monika ndax de ma janna doyna la monika hakay bay lay monika insha allah bo de dina fac aju fac aju mo mamour monika lay monika demal tok bu njol mari ñane dakay gannaaw bañu xamé ki nga xamni mom mo dalal sayyidina isa jotna itam ñu xam dekk bi ko dalal nga xam tarixam jaar jaaram ak nekkinu nga xam dekk bi nak dafa am ciosan ndax dañu ne baytul mahmour sayyid mamour moko mom waye baytit ci am neegit ci dekk lay nak dekk bi ma samba ndjay mi mo jur ak sayyid mbay kaw bisena isa bi ñu fi ñoom mom dekk bi dekk bi nak fi dekk serigne ablaye la dekk seyna isa moy famu dekkal bi nga xamantene tiabar bi ñew la ñu joge ci gent ba ci yoonu mbay tebur pes tant wa pes ta ñu toxé ci ci gent bi ci yoonu ndari bay lay ni agguñ ci dekk ba mune nak ñi agguñ ci dekk ba ñu laaj ko fu dekk ba ne mune sa dakar ga laxasok sum pugga dakar ga laxasok sum pugga nak ñi fi nek xam nañu ko dakar gu mag la wan da aman na ay mandar ga itam mi ngi won fi ci penjum ga xam kon dekk bi ciosan di deug ñu dekk fi seyna isa la seyna limam layla ndax mo ne won dekk ba ca dakar ga laxasok sumpuga ñew sant ci fi muy dekk serigne ablaye
Seyna Issa sofra la bay Seyna Issa bu mo sa joge saw dem ci keur gi nek bi goran keur goran jaay gi mo do non nek bi nga xamne tele Seyna Issa da nek mo do suma nek bay bu mo sa finance ci dekk bi ba yor yor ci waxtu wi mo and ak mbolo mi dem nuy ji Serigne Mamour way katam wagnu da xal di bax jonne gennaw lay doxé bag ko Serigne Mamour di way ci kar ci xad no and ak ñom lol def fekk nak bool batiko di delu ci wat nonel li bax jonne defan ni la defat ba dugat ci kër gi kon lolay fekk nak fi ñu tok dina saqum nam seydi nekkan fi ñu tok saqum jiwon fi ñu tok fi la da nek legi nak dundu seydina isa fi ci nga xam nu mu tede won lum fi jëf lum fi wax ak lum fi def lepp ñu leral ko mu dess nek ga ñi deg jog di ñew ñomet fiñu ñiñu aman ci ay wolere legi ñu and ak mom dem ci wolere wu ñu am lenté won nuyele ko ak mom ni ke ki de moy Issa mu ndaw ki nga xamni moy domi Seyna Al Imam mi yalla yoni muy nuyo ak ñom ñu di xaret ñenn ñi di tebbu ci Seyna Issa ngir ko lu teef goga kuñu len nuyu liit waccio nañu ci bo teubu wulit ñu séti banen xarit nonu lañ doon doxale ci tundu yi fuñu wara dem and fa ak mom dem fa ñuy teubu ci mom ci jébal buñu ñëwé wa mbolem ñom ci kër Seigne Mamour la fété woon fawu dekk fa suba buñu jullé suba bay Malik day ñëw li ay ñamam lepp fi la kay fekk ci kër Seigne Mamour waye la ci waran ci ay ci fay ci boba jamono nga xamni lek yépp li ci ëppan soowa cey dem ak meew ci walu ay laax ak ci réy bay mambay ciow mo yoré won financement bob ñu continuer nonu nek ak Seyna Issa ci nonu nek ak Seyna Issa ci nonu ba ñettat yi mat fuñu fi wara dem nañu fa luñu wara jotal ci wote Seyna Al Imam Lay bi jotal nañu ko bolé ko bu jant so ñuy sikkar di sikkar ba buñu xaxne ko buñu tiflé dañuy tiflé der ngir put yo xamni dafa tag Seyna Al Imam yek lolu bind Seyna Issa lettre ni ka ma nga lay jox ay ngeureum yak Malik yak Mamour ak Malik ak julit yi ci nga xam yep yena nga xam bu tal bi ci kalimatu la ilaha illallah ma nga len ci geureum di len xamal ni tal yi day ñaar la ben bi jek bi ko yalla tale fi le kat indi jox mako man limamu madika xam bu fi yof bi ko ñaare moy tal bi ci nga xam bi ko yalla tale man la ko joxna len ko ngend ko xam bu may xam bu len ma xam bu jener yi dajje lolou la Seyna Al Imam lay wax gannaaw ñettiat yu mu def fi ci dekk bi tukki bi danaka mu ngi xëc ci jëm ci jeex firnde yi di woné la kook Seydina Al Imam lay di gën di bëri bis bi nga xam ni mom la Seydina Issa wara delu ca yof di gën di jégé ma ngi lay fatali ni ndaje mi jikoon ci yor be bul faté ni fa la Seyna Al Imam ñaanlo won nak Serigne Mamour ngir bëggaat dundu ñetti at ndax boba dundu gi mu wadana dundu ci tar jeexal na ndax juroom benn fukki at ak ñett kam dundu Rasulallah la wadana dundu ti bamu ci tollu Isa ci fanwéet at la tollu wara de ñetti at ndax boba ma teggul té la ñaanlo won nak Serigne Mamour ci xamlo guko yalla xamlo won pour mu war ko ñaanal ndax ñu yokal ko mu wara gungé wat Isa
seigne mamadou ne bi seyna l'imam yikete kaddu gogu de dafa 10 ci mom waye ci alla waxe dani bismillah barke libas bay lay tislil bopam la tamuy wax bay lay ne ñaan nga de nongu nafar dal di ray ne inshallah dina gungé isa mu ndaw bam mat bay sayidina isa ñett fan yi nga xamné nek na ko nga xam fi ci gennu sayidina limamu lay dundu nako magni fi nekkal bako bay libas mbub de wat ta gant bari ci yoru ndari la muniko libas mbub muniko lay muniko yaangi wat kawar go xamni ge gisate ko dina defañ kadul la mu jewat baba amna lu dundi magni kon mu melni wutu baangi gëna leer kon ñetti at yi mu ñaan lu won amna bimu maté nak seyna isa wara wutu ji waye yit balay wutu kimi wutu defi joge ba paré ci lañu demé gennu guddi seyna limamu wara tollu ci la khas pour delu ñom ñu nek fi guddi goga ruu seyna limam lay bi mu genné ci mom dafa melni ab dent bo xamni fakhul jëm fenn luddul fi fekk ci seyna isa fi mu teud suux ci mom ruu seyna limam lay ba mu genné ab dent la nek dik suux ci fi ci seyna isa fi mu teud ci nga xam ba seyna isa xam ñett at yeen fi am seyna mamour jaxate moko da jité waye kéré rek seyna limam lay duggé ci suuf ka gën gorog gënné ci mom lako bay seyna lako seyna mamour mu jité buñu xeyé ñoo tek sama bay ñoo tek seyna mamour bay seyna ci mbonaram jaka ji mu di len jité ndeké magni ku nekk ëmb na ab secret ci guddi ci muy seyna isa muy seyna mamour muy bay malik bi bay malik axé ci suba gétel seigne mamour ni siget xol seyna isa ni ka man day da am luma jaxal ak man dal dama gis ñu wisa jant bi yeen ko yeen la ko seyna ba da nga xamni lu yag waye ci lañu wéccé waccé wéru yeen mako may ma xam kam ni nga xamé man dé lolu seyna isa moñ ni tek bay malik ni ka man day gisewu man nonu waye may de man lima yalla won jaxal nama ndax dama gise li dele fi ci nga xam ba yof di ndox mo xam ni mi dani xelaw neex neex ma ngi gis nit ñi ñu ngi naan ñu ngi tang ñu ngi may te bobu misal jaxal nama seyna isa moñ dal di man day xel men ma gi ndax man dal dama yalla dama won sama bay genn aduna ñu ni ma ñewal julé ke ya fi ne si fan yoyu ndaw dal di joggé yof ñew ci nga xam ngir xibar si sayidina isa tawat bi nga xam ni bayam jëdi sayidina limamu daf ko tawat mu melni ndaw li sayidina isa jitu nako ci li nga xam ni modi xibar bi mom ci wal bopam mom mo xamal ndaw li ne bayam je sayidina limam la kuna taw sayna ma ndion ni nuyo ak sayna isa nuyo ak magni ni ko sayna ma ndion de moma yoni dafa wax ni sa bay de ñett fan yi lekul nanul waxul mu ngi teud rek ndax ndaw li bëkk sayna ma ndion di yoni bobu fekkul sayna limam genn aduna dafa ko doon yegal ci teray bi bamu daneel la kena ko ndey xana yalla dala ci wut ndax sama bay genn na aduna bi lolou la ko tontu mom seyna isa kon ke bamuy ñew dañu ko doon yoni pour teray ba ak ndax boba xelum seyna ma ñoon nekkatul ci lenn wala fenn luddul ci seyna isa ro jaxle go xamni len rek moko meuna dal gis seyna isa rou lay
waye bi ndaw li ak si mom fekk na seyna isa nelaw ci seyna limam nelaw ci guddigi bim waxe la ke seyna isa ni ke sama baye genn aduna bi mu melni kon ñi bi jotna seydina isa wara joge nga xam delu wat ci yof julle bayam je dadi koy meuna wutu ñu commencé wacc ci bobu bis ñi wara and ak mom ñu ci wara yeesal seen yéré ci pot ñuy fotel len commencé défar bagage yi dajalé yi nga xamni day and ak ñom dem li fi wara dess ñi ko wara dessek bañu xiyaté ba yor du suba tel lañu xey de nek nañu fi pamu nacc ci waxtu jang seyna isa fas wamu waran ci bamuy ñew nga xam dundat na fi ñetti at fas wo wala lañu ko takalat mu yobbu ko ti wa seyna isa wan gannaaw nga xam djubali yof fumu ñeuk dal ci ap gar moy gar bu tiwa won mu nek étape bu ñeuk voyage bo xamni dina ko jaar ci juroom ñaari bëreb bu ci nek don ap gar fi moy garu tiwa won bi nga xamni maam sayidina isa rul illahi 1909 bi bayam bu tedd ba genné adina ci sawu ba mu joggé nga xam andak mak ñamu andalon waccayam wa ci bisu dimanche ba fi la duggé won saxar jaar fi mu jaar ba égué raax dem julé ji bayam ba seyna limamu andak mam malik ndjay andak mam mamour andak mam sayer ñang andak baye libas mboup andak way katam wu siwo baye libas jonn ak soxnam sa mam khadija bayyi fa xaritam ba kam wuul won ka nga xamné koku mo yoron leppam muy bay aliou won ndax mu lijeentil ko ginaawam ndax ku nek ci bekk ñetti at amna yofa bay yu yegul te tagge day bette mu bayiko fa ndax mu lijeenti lolu train bi joge won dar da fay xamana jey joge fi motax seyna isa xeyul gontul da fa jank andak magna ñew xaar bi midi quelque du jot la train di exi joge ti wa won dadi dem ci ben deuk ñaari gar ties gar momo dalal seydina isa mu ñaarelu étape tukki bi nga xamni momo koy dello ci yof fi nak fi la dajek mam yorondela mam yoro dafa nekkon ko xani ki da don genn wall ci sama mam seydina limamulay mu nekk ak mom mu yar ko yor ko mu nekk ci biir kër gi ba yag lol ci biir kër gi bay lay xamni yoram yi kat dem na ci mom ba jeex na ci mom tak mo xamni su fi nekké ak mom bo wuy ji borom man na am dina yëngal kër gi wone dina yëngal dëkk bi wala dina jaxase mu ni ko dal dama bëgg nga jog delu lambay nuyo ji ndax ba nga fa joggé ba légui demu fa té boba mi ngi ci waccay pour di bëgg dem bam ko préparé la aw yoram yobbu ko mu dem bi mu démé ba ag bawol biko bokk yi gisé muy len man dama gëna ci waye biñu togué touti ñaari fan ñetti fan mu yek yaramam ni baye lay genn na aduna mu ni bokki man day wañu ko na ndax baye lay dama wo mbokki ni ko ah yoro mu ni ko lay mu ni ko bañ fi gëjé ba légui kenn xamul kañ ja yaangi ñew tay ni da ngay dem suba mu ni man dal mënatuma tok baye lay won jala daara départ nak ba won nak jël saako bam fonde won walisam départ jëm ci ties bi mu accé ties ci dikum nar bi nga xamantene bi fi la ko baye lay daan yoni ay peri kame bu daan ko jëndal ci ko yobul Dakar bi mu accé ba fofu nak mune ha sa baye ji ndey daanama yoni fi ay peme xara ma dugg ci bitik bi jënd fi ay peme serija yobale ko nak mu dugg ci bitik bi nak nar bi diko xol xamé nako waye xamul lu muy dox mune ko waaw lu doon sey tang ma da bëgg ay jënd ay peré peme yuma yob mu dal dikoy jox peme yi mu dal dikoy jël nar bi dal di jël Paris Dakar dal dikoy xol dan ay man day sama xarit bi nelawna mo dan jënd ci peme ci man mu dugg na ci nopam mam yoro ci tisbar ci 2 heures jëm tisbar naka mu dugg ci nopam rek gor ga dal di yuxu
sakka dama nekkon fofu rek mu dal ci dal ma ngi yoxone wa kuko wax yoro kuko wax yoro mu départ nak ak yuxi jëm ci gar bi nit ñi top ci mom bi mu accé ba ci gar gi fekk na saxar gi aksi na fi ci ties seyna isa nek ci saxar gi ak ming ñi mo andal ñom bay malik ak bay mamour ak bay mbay ciow pour wara julé ci bay la ba mu ñëwé seyna isa ba mu yéré seen mbolo mi mu seen bay ma mu seen mam yoro mu daldi ah kele day yoro la fekk mi ngi bag rek di dem ak ñew mu daldi wax ben talbe bu soñu ci mané ko demal wo gor gele bi gor gi ñëwé taxaw ci buntu saxar gi naka mu gi seyna isa rek daldi yuux seyna isa de ñok ci bang bi mu togon daldi ñu tek ko fen loxo ci kawam ci bop bi ñuko yoro mu ne ko la mel gu yoro gor du gawa joy loy joy kan nga fa joge mu wax ko digënté bi mu fa joge ak nam fa joge mu ne ko budde kay lool dal moy manam yoro gor du gawa joy xana xamane sa ba yalla ko yoni man yalla ma yoni dag nga pass mu ne ko del mu ne ko yegal dal tey ci loxo ba mu yek tok ak mom ci mu gor gi tok ci togu bi mam yoro tok ci souf mu tok ganaw ties garu pout ngettel yu tap tukki bi ñu ngi fi ci pout di gar bo xane bi bu am ciosan la ngir 1909 yonti yalla isa rawlay fi bokk na ci fimu jaaroon bi muy dem di julé ji bayam mam sayyidina ali mahdi alayhi salatu wassalam waye lu jitu lolu 1906 bi muy dem ci gaday ga bi mu jaaré fi fekk na fi kilifa gu mak di mor wad don walu yu mak te tankay baxulon waye pess nak ci tankam yu sew yoy nga xamne baxul won nek matagulo waye boy delu ci di nga mat ganaw pout barni mu melni nak jamono ji ñongé gën di jégué dakaru gar bi di garu barni moy ñenteli gar yi nga xamni seyna isa ba mu joggé nga xam war dem yof julé ji bayam garu barni bi moy ñentelu gar yi nga xamni mom la seyna isa traverser ci sahar ba nga xamni moko yobol yara gannaaw barni tengej juromelu gar bi nga xamni mom mo dalal seydina isa lay ci tukemba juromelu gar bi nga xamni seydina isa rul illahi bi mu joge nga xam war julé ji bayam bu baax ba seyna limamu ci yof ci bisu dimanche ba fi moy juromi gar bi juromel gar yi muy dëkk bi nga xamni tafsir ñeñu liggey fi la dekkon ma ibrahima mbeng fi la dekkon mam sayidina limamu fi la dajé won ak njabotam gu bari ga nga xamni mo neural ni sayidina isa doom ju bax ji bi mu koy julé mu ek sey fi saxar ralentir na waye taxawul dafa ralentir ñu ne sang bi war na yegg mu départat ñu rentré jaar ci arégar garu ciaroy mo juroom bennel bi nga xamni dalal na seydina isa lay bo muy delu ci seyof fi motax mak ni ñewon di fi xaar seyna isa rawlay pour teru ko ndax dekk bi dafa am mak ñu xam ci saan lañ ci diina ji ku melni gor gui ibrahima sallam bub moy jur bay libas bub mi nga xam ni bi mo don talibe bu mak bi ando nak seyna isa rawlay ci gaday ga ñetti at yi mu def fele bayam ibrahima sallam bub mo len dal ci gadde burli waye fi moy dekk bay ibra boy waye fi batay moy dekk bay njawar jagn kon mak ñoo ñepp fi ci ciaroy gar lañ daan joge gar bi di ciaroy gar fi la gor gui ibrahima sallam mbub and ak dom jo baye libas mbub ñew ba isti fi doon woris fekk ñu ngi joge ngaay bi ñu ñewé pour julli ci corté fekk fi ci fekk fi chef de gar bi bobu fi dafa wét alup nen la waye bi ñu ñewé mu yonne di ñaanam ndox pour japp ñu borom chef de gar bi may kam ndox mu nek bu ngeen démé ñaanal leen ma seen serigne bobu ndax fi wétaliku ndax dañoo wét bukki yaangi fi rabbi allah yaangi fi lepp ngi fi bamu demé wax ko mam baye lay mu nek dañoo wét mu lay mu né allah wét wétaliku lay wét wétaliku kon nak fi mu jëna wétaliku mom ciaré gar gi ci tu ci gar bi ba mel ni mu mel ci walu xat ak rac rac bi mag ñu ñëw di ka téru fi nak bi mu yundo gis leen dalen na man isa tay duma wacc fi man yarax lay wacc nek tay yarax gogu nu waxe mom lay wacc nak mo depp ak litéré bi ndon do rawal mag ni mujjé yébal dem xaarije ke ci garu yarax ba ndax moy juroom ñaarel gar bi nga xamne bi moy mengo ak juroom ñaare asma bi di juroom ñaare waccu way mu woron saxar gi nga xamne gi tuwab bi ko wax train à vapeur mu nek saxaru ben beut am cheminée bi ci kaw lolou moy daba joju
yarax gar bu muju fi kon le sayidina isa wacc mu fekk fi nak mbolo mu takku ay mak yu bax yo xamni dañ ko terru si mom sayidina isa gëna ba nga xamni joge na ca nga xam fi wacc way la bo xamne sayidina isa bi mu joge nga xam andax bay mamour jaxate ñew wacc fi bim fi wacce ak mak ni boba gar bi neewul fi mu nek boba gar bi mu nga fele ci buntu park bi boko weso touti ah bamu wacce fek ñi nga xamne ñoko don teru teru bobu mu ne ñi kan lañuy teru ñu ne Seyna Issa lañuy teru tay ji mu ne ngon ñun ñi tuddu Issa nañ jaare ni boba la jaar ci park bi fele dem ba sa école ba école bobu fele julé takusan sogo dem yo fi julé ji mam Seyna Imamul Mahdi jere na sam wajur mu wax ni garab bi nga xamné mam Seyna Issa wacc na ci garu yarax néna bi saxar gi ñëwé waxtu takusan soufle ak si néna mam Seyna Issa nga wacc ci wagon bu mujju ba wagon bu mo ngi ma andal néna mo xëc ci fas wi dox ba ci mom néna mo jox ko loxo mu xëc sama loxo ba bayyi fas wi kenen teyé ko muni ma ana sama bay maneko manga fa man ma lu aduna wax neena maneko ñom de dañ ni limam wa yof la wala ciosano way bi mu wote lu upp ci yof dañ ko gantal mu santial bopam kambere bo ñewé bo ci andé ñu yobbu ko kambere Seyna Issa tontu ko niko yonent rew mu mu genn aduna wërsu ko wa rew ma dekk mu mu genn aduna wërsu ko wa dekk ba te limam sama bay yalla moko yoni man mi wax ak yow yalla momu yoni maneko labbe lu ñuy def fi wala ko ñi di dañ wax ni yonent yalla Issa ñukoy woy Yesu ci ñom dañu jogete ko asman wacc fi ci yara mu ne bon ñun ñu tuddu Issa nañ dem ko ba lañ ñoo rañé jubali yof fekk fas kan wo xamni ma nga ci tiss waye ma nga ci ak njaqare bu reey ndax ñetti fan gannaaw ba bayam jëlako ñu ko daan seenu mom rek lañ daan xaar dima sey yof ci guddigi fi ci ngaparu fi Seyna Imam mo genn adina fi la jubal ku joge yarax ñew yof dox nga ba nga war mam seydi dafa war lan la war fas jakker la war jakker jo xamni dafa jeb jakker ji fu mu joge gor gu ñu wax made bey di domi mamadoun bey di domi mam dongo bey ndongay pendegey ak brani pendegey ak abdourahmane pendegey ño bokk ndey te bokk ñu bay mamade bey mamu don xarit mam seydi ñu xawama romé ci at mu dan ka setti ñew fi fi ci fin 1905 commencement 1906 war jakker jox ko mam seydina isa adie mam seydi baye ka fi ñukay yefal ba nar goori pep di sall wo xamne wi ku ko seen bëgg ko bi wi seydina isa wacce yarax fekk mak ñi indil ke manatu lay bi momal bopam fekk seydina isa genn na dina mom la waré yarax bayof bi mu ñëwé wacci nuyo ak mbolo mi yeb muy mbolo mu takku rakam ge seydina ma ndion lay domi Seyna Limamu ju rak Seyna Issa ja waye nek ndiyay Seydina Issa itam ndax Mam Fatima Diop ak Mam Farba Diop ño bokk ben bay Mam Fatima Diop mo jur Mam Fatima Beng Mam Fatima Beng mo jur Mam Seydina Issa ak Seydina Limamu kon Seyna ma ndion rakama ndiyayema Mam Malik rakam je tabarakallah machallah Mam Babukar lay ñu tudde Mam Bay Sile rakam ci tedde mu Seyna Limam Babul Ulum mom itam bi mu ñewé waxtan ak ñom ci besba ñu deeyo nan lañuy denc Seyna Limam fekk leke jitu ci besba samedi ja genn goor ci yof ku bari won xam xam wali wu mak nga daan deg ñu nan jagaama ci sut muy tafsir ndega geey neena Seyna ma ñoon yalla neena suma matahu fa akhbarahu suma isa sa antarahu kala lamay di mamalahu Seyna Limam mu genn na dina
alxames ci goudi ba tay la samedi nañ ko rob mam jon ba muy bayyi baylay famu ko denc mu jox mam malik jarsije biñu waxtane dugg ci neeg waxtan djubo ci ñom ne nañu fananal sama bayyi ba suba ci altine ji fekk ka ver yeb di mbokk seyna limamu dag nañu ñu nga yof ñetti fan yi yof ci ngirim lañu ne yof ci deej lañu ne ban bes beccëk aljuma ba mu jeex beccëk samedi ba mu jeex beccëk dimanche ba mu jeex seyna isa ñew ci guddii bañu xeye julli suba ba janté ba jog yor yorop jigen ci lañu rob seyna limamu fele mu tedd fuma daan wété waye fi ci ngaparu fi la gëné adina ñi ngi ci tafasu ngaparu tafas gi nga xamné dafa lekkolo ak dekk wayu ngaparu mbar mi nek ni ci sunu gannaaw man ma jano ko mom muy mbar ma nga xamanteni ci lu suñu mami daan tok daan fexlu jano ko jejji daan rabbe sen mbar yaangi ni ci sen gannaaw ak sen ngeen nak ci dekk bi nga xamni ci le sidna limamu gane won aduna dekk bi itim fi la yaro dekk bi fi la magge fi la wote dekk bi li ngeen gis ni ak ni mu sopp ko melul won ni tundawu reey wu ñul kuk mo timon nga paru ñak fi ñu koy wax tundu mak mo timon kuk nga paru dekk bi nek ni ama droite fi ama gauche digantam ak jamalay fay ndan denc ñi gën gën aduna sa bay seigne ali mamou yu bari ba ci sama ba ci mam ko mo doy mi ko jurit ñu ko denc ci place bi mam fati it fa lañu ko denc bu ngeen demé actuellement di ngeen fa fekk mam tafsir ni kay nga fa bamélam nga fa mam momar bint bamélam nga fi nga dem à quelque distance 15 mètres mam bay biram doy mu ngi fi muy gor gi nga xamé né mo jangal ki jangal wayof fi la way jurom sidna ali mamou gane won adina fi la genn won adina it ñu jele ko fi yobbu ko place ba nga xamni fa la daan wëtele boromam muy jamalay mam ci di julle ko ñu denc ko fofu bobak legui nak seydina limam lay fi le teud ci yof ciatum jouni ak jurom ñent témèr ak jurom ñent le won 1909 japp legui bërb bi bokku ci gëna sell ci sénégal at wu jot askan wu takku ay millions ngi doom adama di fi ñew ngir sakku lèr way di fi ñew ngir ziar عليك يا سيد الأولين والآخرين